assalamu alaykum badingolu lamay lal nen jibe lalo ani men yalon ko iba jibe kan sansan ani men mina jibe lako tenkerba kal yalo nyamen kamara ba officiel lem e fo jaadama bi nak ko ngalo nyame nyaabe tilen kan nam banasa lola wayati na dron karal lal fanam be biziri antofana ngamen ke dron walem dron kan nak camera sika kafuta moma me yalon ko walem ns designer fashion designer ti ataka bele kanak bari ko sababu fo mum menti wela wolen ko na boss wolen ata dron kala fengol samba ya kala sara kala ro kay men kata kamara bati ns do kabirin aya kala mutanun ko anin kamara ba wala kadiyam anata fay ko an contenta pri fanan ngena na place to jan kana ke la bayo na fe purunte ns yata ka kara ala real name pa boyelati nak misa kamara fanan dun ko yalo nyamen anata fay ente charge la fen mbela bayo karala ay nyinya pour banna salo esitano sal kera to nyamen kal yalo nyamen don kamara ba officiel ni e julo dun nanka julo nka julo talen ngajo wayatina a wayen fanansi won comptable no nyama tun tun ka abe bundun janne am fana men kamera sikala anin na micro doron nga som a sod advertisement o kae wala mu bin 50 ja a sandum bedun na ns fashion designer ala atelier konole ngaji be ay munosoto moli anin aminan na boss la haftano karala nyaadi le pour kata sal kerado banta fe ngofen kala dro to jibe lan ni lamay lal kon dal ta kala nyamen dro ambal tentula ambal jeyi lamba falal yeko ala baraka bake an contenta bake ni ayatar wato watin kana online dro al kala ha joli bebula ka kamera ba official follow kon ngafo nyamen dro kabiri na ceo la fo mo labo me yalon ko atelebe kamera ba official dro ngal be tentu ngal jeyi al ngadum ns fashion design ko ko ali ala nyamen fana ameye bayota ka kere kere ka din na bos la menkata a kamara bati wolem adja al fuseni daboti gesner si kadoron ka di ala kay ko lafte ye nyindum a yadi karal la la me yalon ku aba kuntu kula aba karakula pour yadu inaita sal kirato odo do a wayati na dron after adjal adjaye gift men di misa kamara la dron ngana fe nam pa bo fana yajan pour aka siso bulala ka kuntu kuke ka jako misa kamara e haftano dun kata sal kerato banna salungo wato an ngadun karadu lato don nga pabo e jibe abe mun dadar nya sifalla atiye nyin kon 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 assalamu alaikum badingol don ko ngafo nyamen don sa afelen dun tanan atelier nyin kono andun ta jettu mo men na fonin ke wol damangol do ronga wolle tar siri kararo la je barambe futala pa boy fa man nay ño kontom folo assalam alaikum pa boy wa alaikum assalam wa rahmatullah ma len ni ñep len jaje fa len dalal fi ci ns fashion design na pa boy dal tay luy sun tanka fi ñew rek moy ne ñun ndaw fu nekk rek dañu fas ene pour duga fofu nonu waxtana ndaw yi ñu xol ci ndaw yi sun lu nekk tay nak kon ka pa boy mu ngi bundu tay ñun tam sun plateforme bi dal danaka bundu la nekk ñu wara ko jëkke ci pa boy tay waye pa boy kuy pa boy waaw pa boy bena ndaw yi gambie la deug ci deuk bi judo fi yoro fi jangé fi métier ñu real name am bina di kebage ñeneen di ko oyé paway ñu bari paway le ma gëna xamé amna ñuma oyé tinka tamit lool artist name la né jangé fi ñow nak di jaaré fo du nuyu suma boss Tamsir Diouf fele ci latri kunda mu ñëgënte le ruñ sop mo moma jangal mé ci manit ma mun ba bers ma dara bopa max ma bena brother mamba ngom mang ko nuyu monta bu baax ba justice mag mom ñoo fi staat andor waye yalla def nak mom mu am ci yenen liguey yum neka yalla baye ma fi man kena ma neka fi ak suma ay natango di liguey ak ñom pa boy buma duga se tamé gis na ay ndaw ñi nga xamné ño tok sa gana di ñawa gay xana yow tamit dang day jël ay ndaw yu nga xamné dang leen day jangal ñow waw amna ay ndaw yo xamné ma ngi leena jangal ñow ñi ñi ngi dem school ñi jangane ba wacha ma ngi leena jangal ñi suma ay brother leen amna ñuma jël tam di liggéey ak ñom di fayé ko ak ñom waaw suñ liggéeyé luñ liggéey rek luy seen war sax ñu dem ak mom waaw di fa jaar rek di leen nuyu ndax wa deug yalla yombalal nañ ma suma liggéey bu baax ndax ñu ma jappalé bu baax do maay liggéey ak ñom di leen fay way wa deug yalla ñom ñoma gëna jappalé because tay bari na lu rafet luy gënañ ñi wax pa way fekk ci ñom la jaar
kon ñoo ma ngi leen a jaajëfal bu baax. Ku si mel ni Cheikh Tidiane moom ngaa njëkk a am ni mu nekk koo xam ne ñun oncle la si ñun, waaye wax dëgg yàlla dafa teg loolu nele def ñu comme moromam, di soog ñun, di waxtaan ak ñun, di soppi xalaat ak ñun, di ñu jàppale trop si liggéey bi moom tamit. Keneen ku am ku si tegu mooy Moor. Moor moom tamit mu nekk ndoo boo xam ne ndoo bu mun lu moo def macha allah moom it nangul ma déggal ma. Yàlla defoon nag ma bokk ak moom liggéeyukaay, ñu bokkoon doon njàng benn place. Yàlla def ba moom it mu mun lu moo def mu ñëw may liggéey ak moom lu mu am yóbbu si këram. Keneen ku si tegu kële muy Moustapha, moom nag suma doomi oncle la. Moom it wax dëgg yàlla mu ngi maa jàppale bu baax bu mu commencé liggéey fii ba léegi. Moom it mu ngi over def loo xam ne dafa am effect si NS façon design right now, because moom tam nekkal ngee def lu rafet. Waaw seen liggéey macha allah maa ngi koy rafetlu bu baax trop. Waaw ñeneen nag ñooñu ay apparenté leen muy ñu si demee ni Ibrahima mu ngi toog ne le alaaji moom wàccagut. Waaw ku si mel ni Daat moom tamit suma raka la, suñ yaay boo ko benn yaay moom it ñëwu tey dafa tukki woon moo tax ñëwagut. Ku si mel ni Lamine moom it suñ papa yi boo ko benn papa. Kon fii combinaison bu fi nekk dereet la, waaye ay ndawi Gambia leen. Waaw ay ndawi Gambia di nuyu Abdou tamit moom mu nekk Thiadé atelier bi. Ñoom ñëpp ñu ngi fi macha allah, ñu ngi daan seen doole, ñu ngi jàng métier bi nuñ ko war a jàngee. Waaw maa ngi kontaan si gars yi bu baax a baax a baax yëpp. Appa waa gisuma fi xale yu jigéen yi ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ñu ngi jàng ak ñëw. Waaw xale yu jigéen nag bu ma commencé fii foog naa am naa ñetti xale yu jigéen. Xam nga jàng métier jigéen moom mooy loolu. Waaw Gambie fii pour ñu jàppale jigéen si métier yombut. Suñ la gisee sax ngay def yenn métier yi sax dañ lay tuutil, dañ lay xeeb si yow loo nekk. Waaw amoon naa fi jigéen yoo xam ne nag ñu ngi fi doon jàngee, ñenn ay attachment nañ fi ñëwoon. Bu mu jeexee si la gars yi dem mun a demal seen bopp ñoon tamit. Nekku ne dem bañ a jàngal jigéen, waaye comme soo ko seetloo rek jigéen i métier bi ñoom business la gars yi gën a faral di def. Waaw waaye am nañ fi ay jigéen yoo xam ne jaar nañ fi wax dëgg. Pap gis na ne yaa ngi ñëw fii nii ñawi jigéen yi ñawi góor yi, te xam naa ne tam da ngay def façon design tamit. Naka nga dee jànkuwanteel ak sa client yi? Waaw di jaare foofu rek di nuyu suma client yi, ndax wax dëgg yàlla man tey soo déggee tur bi àgga fu mu àgga tey suma client yi la. Parce que bu ma doon commencé ñoom ñoo ma doon dooleel, ñoom ñoo ma lay jàppale. En man dama am client yoo xam ne wax dëgg yàlla man dama ko sante yàlla bu baax. Parce que client yoo xam ne ñoom dina la defal advert si seen boppa. Parce que nit ki tey nga ñëwal ko mu na doon sollu rek wane ne rafet na, waaye du jaar sa tour. Waaye man bëri na ñu ma ñëwal, most of man ñu maa ñëwal saa yi mu posé nañ def NS façon design kontaan naa. Wax yoo xam ne daal man addi en dama lay wax ndax man defal naa kii lu jar lii. Pap nga ne mos nga maa ñëwal. Yow mun naa nekk na man munumaa. mos nga maa ñëwal. Moo fii si suma ñëw wax nga dégg Aïssa Daw, wax nga dégg. Te mu ngi fi am ñoo sax yu ma ko nekk di ñëw rey naa beneen système. Gis nga lu mel noonu comme ku mel ni Aïssa Daw moom dem na ba nit ñi foog ne na sa dama bokk ak moom. Nekku yow rek la fi asi, ñu fi asi mënuma leen a compté, mënuma xàmmee ñëpp. Tey sax mun naa mu ñëw fi, am na système mun war a takka. Mu ngi fi asi, yiréem yëpp fii la ko asi pour ma defaral ko. Kon yaa ngi gis comme loo maa laajte suma diggante ak suma client yi loolu la. Gars yi dañ ma lay jàppale bu baax. Maa ngi leen di nuyu. Suma limee nag dinaa juum, waaye maa ngi nuyu suma client yi bu baax di leen jaajëfal. Di leen wan ne ñun fu ñu munti àgg rek gannaaw wol maket leen wax, waaye fu ñu munti àgg tey ñoom la. Di si jaaree di nuyu suma waa kër nga xam ne ñoom ñoo ma dalal fii si Bundum, di suma njaatige ñu yor ñu si yëpp si bépp anam. Ku si mel ni May mu nekk jigéen boo xam ne May Mbaye fële si Mbaykunda. Mu nekk jigéen boo xam ne moom moo ñu dooleel fii si Bundum. Waaw moom moo ñu dooleel fii si Bundum, moo ñu lay yàkkal añ. Xam nga time weeru koor tamit moo ñu lay yàkkal ndogu téye ñu comme doomam daal. Wax dëgg yàlla téye nañu téye boo xam ne ñun léegi nekkatut comme dëkkandoo mbokk leen. Waaw ndax téye nañu téye bu rafet. Maa ngi ko nuyu bu baax di nuyu waa këram yëpp Mbaykunda. Su ma limee naa jiw, waaye képp kuy eewoo si kër boobu Mbaykunda maa ngi laa nuyu di la ñaanal jàmma. Ndax wax dëgg yàlla ñoom jàmmal leen NS façon design, yaatal leen NS façon tamit. Pap gis na ne macha allah atelier bi rafet na, design nga ko bem rafet. Lu waral loolu noonu? Sa atelier bi mu ngi mel ni mu ngi different ak atelier yu bëri. Waaw gis nga comme ndaw nag soo nekkee si liggéey, ñun yàlla daf ñu def ñu nekk ndaw yoo xam ne dañ am ambition.
nekuñ ne rek comme ñow la den wara ibi atelé machine nekk fofu non atelé bi machine kessé nga wa féka wala lifi non bëgg nañ suñu client ni suñ ñëwé xamné ci place len ñëw nga place dang ko wara défaral nit ñi ba mu melni ci négam la nekk xam nga nit ku nekk tay légui yaangi défar sa nék bëm rafet waaw waro défar sa nék bëm rafet expect dem ci ñowkat bi mu ñëwala lu rafet nga dem féka atelé mu melni place bo xamné machallah moy lool so bëgg nañ ku fi ñëw nga am convenient place bo xamné yow même balañ la ñëwal sax di nga contane ci luñ la wara défal parce que place tamit dafa am important trop nga décorer ko défal ko bëma xamné client yi su ñëwé dinañ contane dinañ gis seen bobal ci luñu def wa ñun nak sun ambition lool la pour def lo xamné képp ko ñëw ci place dina xamné ñi dem préparer pour liggéey ndé mo tax ñu décorer place bi melni ñep am a pap gis na ne djublu nen ci tobaske bi muy next month ngeneen di wa ondi na ngeneen di wa ondi ten gis na ne tammi ñew yaang fi bori nak xana yow sa client yi dañ am gom gom ne yow bala tobaske bi mun nga ji hal se ñew because jigeen ni ñu bori ñi nga xamne dañu isip ci ñokat bi dafa dem be last minute ngeneen di mer ngeneen di tok di joy xana lool du di happen ci yow wa lool mom ñokat bu xam ñokat bu am tour rek lol fa nga jankwante ak mom yombut do nak den ko lay daw waye jam ak pex yalla dogalam den le ñun den le téla close sun bugi waye atel bi machallah nek na atel bo xamne legi ñun luñ e moy ñu gën ko expand parce que ñun demand bi mën na wax ne legi is bigger than the workshop demand in NS fashion design is bigger than the workshop so right now even suma stobe sa na am yene client yo xamne suñ ñëwé wa dege yalla sek sek ay client len yagal nga ak ñom te ñom yow len yaakar wa suñ ñëwé rek fokk mu am no try pour def ak ñom su ko défé lo mo lay acid delay ci ñeneen seen liggéey duñ ko mëna am duñ ko bëggé waye ñun nak gum neñ né inshallah bala tobeski dina wara mëna complete lepp lu ñuy wara liggéey fini inshallah ya di ñaan rek comme client ni ñu téla ñëw wa ñu téla jog parce que liggéey say time pour ñu assister seen piece su ko défé nga gis kenn du joy ñëpp neñ am luñ bëgga inshallah lolo dega pap camera ba officer comme nima ko waxe rek bundul na judo fi la magge kon ñun tam dañu nekkal di dolel ñi nga xamne ño nekkal di dan dole bir bundu fi taxna rek ñu ne duñ la romba fokk ñu ñew fi rek ñu starté ko ci yow gis ne ne lowa ak wahi refet yo fi joxe dal di la wax ne dal gor gor rul hawa waye dina jalla dem ci oncle gis na oncle tamen mom yere ciosan la nek di ñaw bi mom assalamu alaykum oncle wa alaykum salam oncle nuyu na la ma ngi lay fay zones oncle baye hema tud cheikh tidiane ndaw len koy wax cheikh tidiane ndaw man cheikh tidiane ndaw dekk mbirklan oncle gis na ne yow tamet ya atelier bi dal fokk na ne ya mag ñep waye gis na ne yaangi toga xalé di ñawa xalé di gor goru xalé deg nga pap lu wa oncle yow tam lutax nga ñoo join ak pap pour ñaw di sem atel waaw pap de xeyna dañu wax ne yalla moy boole ay nit ndax ya gëna gambita xamanté wuñ mak mom mais suma ben xarit mo boole ak mom di wasilam di serignam yalla def na it bima ñi alhamdullilah sante yalla parce que lañ ma waxon yep gis nako fi day wax ne deug la mag ma len mag mais mag du ci at mag ci xel la nek ndax te wax deug yalla sen loxo set na ñomit parce que fekkon dama ñew mu mel ben jikko bi xeyna kon tay duma fi yag ba ngeen meuna ñew duma fekk fi mais vraiment dal ñu ngi gor gorlu dal te fas yene jappalante ñun ak ñom parce que man di wa meuna gambie la deuk ci la bok parce sama soxna fi la ko takke fi la am ay njabot kon meunatuma wessu dekk gambi waaw am oncle xamna ne liggey bu nek rek fa nga am si jafé jafé sa katuma ñi nga xamne dañoo jangu wantil ak jigeeni yeen bañ jafé jafé ngeen de am fi ni waxtu julli bi su moy ñoo jot si rawati na tobaski waaw waxtu tobaski teer bu dugg ci meccum teer rek war nga xamne bës du ñak nga am ay jafé jafé mais doomu adama bi dafa nek ne jafé jafé aduna kam ki nga xamné dekkulen ndax day ñew ben few minutes la fi am mu dem da ngay fexé noko solfé ndax li tax ñu indi new solution moy nu nit mën ta mel ak no mën ta ñewé rek dinañ naxtaan ak yow
kaf ak yow réel la xam nga ubbil la sun bopp masla ak yow ba nga content ci ñun ñu content ci yow ñun ci nonu lañuy liggéey te jafe-jafe yi daanaka bariwul parce que tey su nit ñëwee ci pa gis na pa xolam commencé naa jóg man dinaa dox si digganteem ak paa jël affaire bi féete woo ko waxtaan ak moom naxtaan ak moom ba jot li ma bëgg am xam nga moom it li war ci moom ma def ko mu content ba su ëllëgee mu mën a ñëwaat waaw ñun ci ah oncle mbuba boy ñëw nii bii moom ca cosaan la de waaw mbuba bi daanaka li ci ëpp yow mën a pël yi ak soose yi ñoo ko gën di utiliser cosaanu pël la benn pël moo ñu koy ñawloo robb la ñu dagg ko topp génnee ko sébu ween xam nga si suuf gi ñu ubbi defal ko flan bu fleya waaw ah jërëjëf oncle dinaa jàll si gannaaw tamit ba tey ah suma caamel ñu ngi fii nii rek asalaamaaleykum suma caamel. waaleykum salaam. baaxee ma tur. Mor Dieng la. Mor Dieng. waaw. Mor Dieng yow tam fi ngay liggéey. ah fi lay liggéey waaw. naka nga gisee liggéey bi. liggéey bi ah sant yàlla ñu ngi si kaw di ko taxle ndànk-ndànk rek. ndànk-ndànk rek. di ko taxle ndànk. dugal si métier bi. métier bi jos dama ko yàgg a bëgg depuis time xale. comme Pape Wilm la wax dama ñëw si oncle moom jàngal ñëw maa moom ñëw bu nekkoon foofu noonu après ba yàlla defoon ma jiwee ko si atelier bu dem benn atelier motli sama métier bi moom yàlla dem ib atelier bi place am fii après mu ooma ma ñëw liggéey moom mu ne ko waaw dégga yow ma suma waay nga boo ma soxlaa ñëpp ay ñàkk il faut que ma ñëw. am suma caame yow ban ñëw nga dee def dawmela wala design wala simple wala lépp nga dee def. waa ñun moom dañuy gën a ñëw ku ñu dee gën a ñëw dañuy ñëw design tamit waa dañuy ñëw simple pour right now nii ñu gën a focus si simple bi am ñu si loolu lay gën a nekk gum daal bi am. ban nga gën a amul. simple laa gën a amul dañ design bi incha allah. léegi nag na looy yeedal sa moromi ndaw yi ñi nga xam ne ñu ngi taxawaalu si biti. taxawaale bi si biti amul njëriñ amul importance te ndaw bu nekk war na am benn avenir bu xamante ni si kanam ëllëg. bëgguñ ko bi ñu ko nettalee doomam yi mu si am comme doom di si rus wala di si am leneen ñu naa kii de ah sa papa ma fi nekkoon mu ngi tëb fenn si jàmm bi sàcc loolu baaxul gis nga xale yi ndaw ñu ne xale leen gis loo kii alaaj moo ngi nii mu ngi jàng mécc mu ngi jóge school mu ngi ñëw loolu mu ngi bëgg ko avenir alaaj su nekk moo nekk taw bi alaaj su nekk moo nekk taw bi alaaj bi laa ko fekk bro. mooy caat di atelier bi. ah booy mën a caat ah Pap mën a caat am na. ah waa car am na bi daa génn est ce que demul daara daa dem daara moom di dégg Abdoula Abdoula moo tax Abdou mi ngi dem daara so moo tax daal sama morom yi dama wax comme ku nekk na usulum jàpp business bi baax na waaye métier bi tamit baax na nañ gën a focus si métier parce que métier bi lu mu laa may dëgg-dëgg tey mu nga am sa tawasantal si nga yàq ko léegi-léegi nga dem xëy nga amal moo doon lu loolu métier rek moo la ko mën a may ak fula ak fayda bi loolu kese la ñu jëm a jàppale si boobu daal neen jàpp si métier bi incha allah yàlla dinañ jàppale. jërëjëf thank you ba léegi rek maa ngi raam asalaamaaleykum suma caame. waaleykum salaam. suma caame baaxee ma tudd. man Moustapha Diouf laa tudd. Moustapha. waaw yow suma oncle la. ah ma ne dégg nga. Moustapha bëgg naa trop kontaan naa trop fekka ndaw yi si atelier bi fii nga xam ne mooy NS. design design ma fekkale yow tam yaa ngi fii di dog rek di ñaw rek yow looy dog ni ak loo bëgg a ñëw. man waa lii living lay Europe yàlla gars ñu ko waxee suwee PAM so moom laa nekk di ñëw nii yeah moom fii moom liggéey bi lu nekk lañ fi dee liggéey African ak European yëpp lañ fi dee liggéey you know yeah. di ngeen ñawal africain yi di ngeen ñawal european yi kon gis neen ne xa nga julli dafa am fausse dee am seconde te ndaw yi dañoo bëgg a fausse dee dañoo xaftaanu ngeen ay garambubu ngeen ay seconde moom mooy loolu noonu ay dress yee tipi kon mu ngi mel ni da ngeen dee ñaw loolu yëpp. waaw waaw fii moom lépp lañ fay ñëw comme noo ko waxee rek africain yi comme xaftaan dagi teebaas comme jigéen ñi góor yi tamit di same thing comme seconde sensé yi tamit comme dress yi nii. góor yi suwee PAM yi ak yeneen yëpp dañ ko dañoo fii fii daal lu waaye bugg a ñëw rek soo ñëw ñun mu ne la koo ñëwal fii nii yeah. ban jafe-jafe nga dee am si sa liggéey bii nii kon ka xam ne ne liggéey ak jigéen wala liggéey ak nit surtout nit ku ñuul yombut yow nga ñëw nekk si atelier bu rëy bii nii nga xam naa da nga dee jànkuwanteel xale jigéen yi mag yi maire yi léegoo-léegi soo ñëwee sa ngeneen yi dañoo mer lii baaxut bugguma woon lii naka nga dee amee PSN boobu noonu ak nit ñi. waaw comme noo ko waxee rek loolu yëpp loolu mënta ñàkkal si liggéey because liggéey moom
légui lo nga defal ni lo xamanteni da fay ñow bu ko nitam nekuñ bena xam nga da nga ñewal ni mu ñow ne loko ñewal neexut ko xam nga yo da ngay muñu da ngay xamna yo yaay liggey you know yo ya soxla nit ñi nit ñi ñoy ñew pour nga defal leen lu neex te yo lo am pour moy nga defal nit ñi lu neex xam nga kon lu la gaay mëna wax da nga mëna accept nga muñ because métier bi tamit dafa laaj pc nak nga am pc ba amul pc do ko mëna liggey because ñun ay jigen lañu liggey te xam nga jigen mom moy lool señ mbir yombut wa yeb sante yalla rek because liggey ba demé non rek yeah am mëna la laacce waati a lu la duggal ci métier bi wa métier bi mom because ndaw bu nek da fa wara jangal métier because ñun family man len té man ku melni man may nek suma taawu family you know so man tamit bokk na ci ñu xamna dañ ma yaakar lu bëri ñoko def ci kër bi té suñu amul métier liggéey duñ ko mëna def bu amna nday amna papa you know té suñu ñu ñame soxla ñun lañ ko wara wax té su féké dañu nekkun di liggéey ñun duñ mëna fay soxla yoy nonu kon ndaw bu nek da fa wara jangal métier pour élect bu ko da nga war ami family war am dom war am jabar te so liggey mom bu jangul metti do meuna liggey so lolou mo ñu ci dugal rek ngir ñu plan ñu tam suñu life pour elect ban e da nga amal rew yi ndaw yi ñi nga xamne ñu ngi taxawalo ci beuti legi ni ban e da nga jongay konka ndaw len sa morom yi ndaw yi ñi nga xamne amuñu metti lan len wara def ndak ñoon tam melni comme yow ah waw ka ñu def ni ko man rek dam jangay metti because mom xam nga niku neexa dem lo school da nga wara nga jangal métier waye tolu taxawal de wor lolou amul ben jeriñ su yaga da nga gis ñu comme suñu machine morom ñu ngi am lolou ak lolou di defal suñu family bi yo tam da nga ko nit pour def ko soko amu tamen da nga dem duggal ci yo xamanteni mais bi daf la di stop comme lu war rek ñom luma aw am pour wax gaay rek ñu dem jangal métier mom lu bax la ya jeuf jerejeuf suma oncle atol lamay lan ni jibe la daron ko nga fa ñamen daron be ns design fashion design ala atelier to bi ak ta fonding ke ti may yalon ko ñin tem ben ko nga la ñamen abe sembala do ko wala wala mo aba fanna do ko wala may yalon ko mo mata do ko wala fanate mo leta do ko wala ak ta fonding ke ti may yalon ko asobe yata baka okay ali ali ajele machallah ay haftano men kara ha pa ana dang may ñewal haftan manit wa okay ah machallah ben non rek ñun mo bayin dara machallah pa haftan bin mom nak la tu wa li grand bu wala gaay ñene diko wa dra wa design lañ ko def ni rek wa li nak style bi na dafa am ben presenter bu mako ñewalon paradise tv ma fa jare du len nuyu mad mbey di nuyu ak ñum nekk defa programme bi fofu muy yoon wi programme ku ci melni Ousmane Senghor ma ko nuyu bu baaxa baax waaw ku ci melni Alimatu tamit ma ko nuyu ñom ñep fofu non ci yoon wi programme Paradise TV mad mbey la ko ñewalon ak Sirif ma ko nuyu bu baaxa baax bu roda bu cool mon do ñow kat la mad mbey la ko ñewalon mu demon ci programme bi fofu non ci TV bi nak am ñuko fa gis ñu like ko nak style bi non la ñuy bi moy fogna four time may ñew waaw drabu melni mu nekk lu rafet tamit tubey ak mbuba nga xamne mu ngi melni ready made la fekkane a pap moko ñaw waaw fi leen jinde materiel bi fi leen ko ñowé waaw do ci gis yeuf fi leen ko defé dañ lay def façon yi tamit muy sweat pants nga xamne wa deega legi nit ñi rañé nañu ci bu baaxa baax ak dress pc dress tamit yeah am pap gisna fi tamit degit bu tok ak sipa bobu tamit xamna ne ya ko ñew waaw ñun momo deug ñun bayin dara ñun ay ndaw leen rek bayin dara xam nga so nekké ndaw di liggéey gëna ñew leen wax fogna lepp lu ñew kat di def war nga ko mëna def do façon ñew yi sweat pants yi ni nit ñi tuwa bi leen ko xamé won ñuko import muy ñew waye légui machallah ñu ngi ci liggéey yu rafet yo xamné unique na ba nga xamné yow soko solé fi ni di nga melni ku duggal façon shop fek fi lañ ko défaré liggéey mom nul la rek because ñu neen am vision and brand bi bëgg neen mu nekk brand bo xamné aduna bi yépp dinañ ko ragné muy NS Fashion Design ni noy gisé ay Gucci ay Nike ay Puma Louis V yépp no leena gisé no leen bëgg NS Fashion tamit mel ci wall bi ñun lool moy suñu ambition right now motax ñu duggal ci façon liggéey yépp ana pap ku buga li nak yow yaay jënd piece bi ñew ko ba par nga ñew ci aj borom waaw ñu bari nak am dem prefer pour mama jënd piece bi ñewal leen ko parce que ñew ko tamit dafa bax torop nga xam comme piece yu mëna maaj because man mom yalla may na mom mëna
hall combination yo xamne dafa dem ye ñu bari so legi dañ lay ñow rek ñu ma comme suma bëgguna ñaw li ñaata la mo nekk ma wax leen price bi den ñu ne ma tanal ma ko lu refet ma tanal ma ñewal leen way ñene yi dañ lay dem dina piece tamit ñu ñew waye most of luma lay def moy dem dina piece ñewal la ba paré jox la am ñeneen yi dañ di dem jënda piece ba paré nga ñawal leen légo légui nga gis ko xamné xamna dina jënda piece bo xamné majut bu yo boko ñëwé mëna la rafetu rafetu xana da ngeen di am jafé jafé yoy non si nekké yow ya dina piece nga ñëw si nekké da nga dina piece nga ñëw man suma xamé né comme li du mëna maj man dama la ko lay wax wa yow nak si nekké da nga insist pour ñu ñëw ko ñun dañ ko ñëw parce que ñun liggéey leen nekké di def den yo do dem nga spend sa xaliss ci piece nga ñëw né ma ñëwal ma mëna la dede duma la ñewal leg yoy no wala piece bi doxut ak yoy non xajna mom man mën na ko war doxut sa fega mom mom mu gën ma xam lu mëna dem tamé ma ñewal ko mu refet lego legi piece ñew du anda way nga try nga blend ko mu at the end final product bi nek lu refet so lol tam mën na mo am way janku wante nga assi piece ne li nga bëgg ma mixal la ba paré nga ne dede non lo mom ñun du sun problème ana lena mom ñew mom non la démé lego leg nga ñewal nek mu ñew du am lu ko né dañ ñun luñu def rek moy explain la né comme liggéey kat bi mom jaamu pexé yalla dogalam la xejna ñun ñu bëggoon moy défal lu rafet défal né la xejna yow noko gisé moy dess na ma dess mais bi mu na rafet say way yow dess na la fajj den yow di nga wax né comme li waxuma la won ni wala bëggé wumako won ni dañ ñun dañu sét rek ñu ñoo naxlanté yow rek ba dem ci jaamu way nak lool mom bëri wu ñun ñu lay dal because amna customers yo xamné wa dëgë dañ ñu lay understand parce que ñun ay ndig rek leen fi sa yalla mu ngi défar nit ñi sax at the end yow nga bëgga soppé ko ndaw man yalla kawr bu gudda la ma défal no bëgguma kawr bu gudda ma wañi wéy yi den gudda bëgguma wéy yi gudda dama hees no bëgguma hees wala dama ñuul bëgguma ñuul bay ma heesal nga nekk nga satisfy ko mo yombut gëna yalla mu ñu bind mom mu ñu défar té ñun mënu gisun suñu bop ne satisfy nañu den nit mom su la défaré tamit su amul satisfaction da nga wone encore mu na nangul rek né nit la ñun nak lool non lañ ko gisé daal am pap ku bëgga ñëw ci atelier bi fini té xamul wo direction bi wa direction bi mom yom na okay ñen gëna ci biti joxe direction bi comme waaw comme luma doon laaj moy direction ni NS Fashion Design do nak nekk na place bo xamne mën na wax nekku ci kaw yoon bu mag wa bari na client duma lay wax sa yow da nga laxu da nga wara gene ci kaw yoon wala nga wara gene ci biir dekk bi pour nit ñi gis la wala rañi la ak lolu waye dama gis ne comme lu nekk rek time la su joté rek pour aduna bi yeb jot ci dina su jot even su nekké sun biir nek lo gëna important rek moy yow product yoy defar muy gene ci biti en lolu jaay nañu tay ba nga xamne tay fo taxaw ne NS Fashion Design dina am ben wala ñaar yu la direct muy bundum rek ñu jégué l'hôpital bi torop jamé foundation mom so ñëwé ba ci l'hôpital bi rek jamé foundation so taxawé jakarlo l'hôpital bi so oté rek ñun suñu génné den la gis so mostly ñun suñu la lay direct den la lay wa ñëwol ba l'hôpital ni jamé foundation bi so ñëwé ba ci highway bu dem ñu soot nga taxaw fofu ñun dinañ génné rek gis la men yaangi diganté jamé foundation ak ñu soot wa diganté jamé foundation ak ñu soot ci nekké boori latu kuna nga ñëwé ñi ngi after jamé foundation towards ñu soot first compound second cell left fofu la NS Fashion Design nek muy new solution fashion design yeah am legui ku bëgga ñëw fi xamo fi jeen mën lo rañé direction bi luy sa number ñi nga xamné bëgga nañ ko jël wa lool tamit suñu number ñu am ñaari number yo xamné ku ñu call li ñu jot muy 757-1282 757-1282 wala nga call ci 387-7731 387-77731 wa contact yo kuñu call rek ñun di len jëflanté yow ba nga mëna access ci jamm wa légo légui tamit nak ñu dem tessé ak suñu client yi tamit because légo légui dañ lay am understanding dañ ñëpp dañ lay am access pour gëna wala yoy ñun dañ lay find means pour reach out to clients dia lool mom ñun dañ ko lay def
dirjef pap contane nan torop way thanks ma boss munema wax la ne contane na torop noko ofe nga ñewal ko pisam bi munema wax la ne jajef contane na torop bu ba mu la santa dile gerem way entire team also kama officiel ñun tam contane nan torop noñu ñewal noy ñewale sum boss bi tamine appreciate nen ko dila wax ne jerejef contane nan bu ba waaw waaw fofu lay jaaré rek diko santa bu baakha baax muy camara ba officiel comme nek na ni ko xamné comme ñun ndaw yi ñun li leen soxla comme ndaw so amé talent tamit té talent bi amuñu ko expose du am jëriñ wa tay ñew na ci place bi ma rañé né mom moy mo yéré camara ba officiel wa ma gis né comme warna ko mëna défal lo xamné at least su guéné jëriñ la ci man because nekul mom la ko defal man suma bobo la ko defal parce que tay su solé su refété mom da ba guéné né ki yama ns person la ñëwé su ko défé ben ak ñaar dina ñëw waaw lool nak rasi doli nak mu assi caméra ba suñu bundi place ñëw woné place bi waxtaan ak ñun kon koku ñun fakk na ñun ñoko wara sant da ñoko wara gërem en ñun nit dinañ xar suñu tangati bay pour défal ko lo xamna su guéné momit dina ci gis bopam neng ko ñëwal ñëw refet ñu ko santé diko gërem dila gërem yow tamit ci interview bi ñi contane bu baaxa baax ci question yi noko laaj té rafet na trop and ñun tonto tamit suñu joomé rek ñu xamné suñu ñun la waye suñu mebet ak suñu xel yob moy tontu lu rafet wax lu rafet waaw am jërëjëf jërëjëf baadi ngolu kaliyaaje ñaamen doro abraka bake pap balegi rek ñu delu ci bir konka pap suma pc boss bi mu ngi ni machallah pap est-ce que mën nga ñewal suma boss bem rafet gis nga colo bi machallah colo bi rafet na te pc bi tamit rafet na trop te ñu bëgga ñaw bu rafet pour suma boss way rek ku ko jox piece bi muy adja dabo tamit ñu ko santa diko gërem adja alfuseni dabo ñom tam mom tamit ñu ko jërem diko wax ne jërëjëf contane nen trop piece bi nice na diko wone adja inshallah suma boss xamna ne pap dina ñëwal suma boss comme num ko bëggé rek because wax na ko ne nga jox ko ñokat bo xamne moko ñaw bem rafet kon adja alfuseni dabo rek ñun la wax ne jërëjëf entire team camara ba officiel diko wax ne jërëjëf contane nen ci mom trop piece bi rafet na trop wow wa di jare fofu rek duko jajjofa comme kuko jox piece bi wa dega jox nako piece bu am quality jox nako piece bo xamne design bu rafet na wa dega yalla piece bi amna quality amna design bu rafet te amna yakar suñ ko ñewé mom mu ko jox piece bi tamit dina contane bu baaxa baax kuko jox piece inshallah ne ñewal camara ba lu rafet inshallah jërëjëf pap baadi ngol doron kaliyaaje ñaame nga mem fo doron adja alfuseni dabo wolé camara ba ku mandi doron fala biti koto akaya tombon doron e lafta menna ya samba kara la ya kuntu kuye comme yalo ñaame doron afanantate ñun nan neta mun ko la machallah andu yelo ñi ñaata bakele ba adja alfuseni dabo amandank jasne rol doron wafi ak ciubol wafi le ak mbassagnol wafi ak bordel wafi fengo fi yalon rom so la ñarandir fengolem bayo la karola aja alfuseni dabo ak wafile wota atal men ben jibe kan men ba jibe kan sa ani men mina jibe la doron al se bor doron al yefuta aja alfuseni dabo ma ñin tem ben ñin tem ben doron ka futa la biti koto kata bay ñi mali jibe je ani mel lafte ke may contane salo doron ibo aja alfuseni dabo ya inshallah aba bay ñi ma wafilal ma ka lafta aja la ñame pap doron ma fa lay fane ko aya baraka bake en contante bakele ko fonninki o me yalon ko pablem ay ñi atel yo yele amuta ya ñom fonninki wol ta do ko wala je o to ma fa la pap yo ko aya baraka bake baran lafta janni next to baski nga sunkutu fu nam fu la fanan tari atel yo to ja wala saba pap wol fanam be kararo la ja musol la ko leta nyaaw nya doro baral bakka talale al yep sental yam fanan karandi meccio la ngalon janni be murranan ko tenke be musu fu la fa saba tarra sirin janne fa na mbem meccio karana pa ya inshallah lol dina am musol dina la le inshallah abarka bake a tol vi wasol doro ngal tentu ngali jeyi mba fa lal yeko ala baraka bake kun ka fu nyamen doro
kon ka fa ñame ndoro an ko contane bakele wato wati la ni camara ba officiel nata live doron mon ke la hajo lu bula e ka si ka camara ba jibe a auto mba fulale ko ala baraka bake a mal joron so to fo ka fale doron ala baraka bake a thank you very much contantale auto mba fulale fo wati do inshallah bye bye.